waa kër Alaaji Ahmadou Baro Ndiéguène bëgg waxtaan ak ñoom ci gàmm gi ñu am ku nekk ci ligne bi koo xamante ne mi ngi nekk foofu nga xamante ne muy Thiès ci waa kër Alaaji Ahmadou Baro Ndiéguène yi ñu ngi leen ziar baax ku baax ñu ngi leen nuyu di la ziar. ñu ngi lay delloo ziar ba alhamdulilah. di leen dalal ci seen YouTube daaray Linguère. jërëjëf. di leen màggal ci guddi gu sell bi nga xam ne ku ko màgg muy guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw. am kilifa gu sell bi foofu naka la koy dundalee li nga xam ne tey ku tudd Thiès dina tudd seen maam bu sell ba. dëgg la fa tabarakallahu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara yow mi nga xamante ni yaay présenté émission bi di def direct bi ñu ngi lay nuyu di leen baalu xaq ci daaray Linguère yéen ñi nga xamante ni macha allah yéen a ngi def liggéey bu rafet bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel ci guddi gi nga xamante ni guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ni bi ne nii lépp lu am lépp luy leer lépp luy dukkat wala lépp lu mu doon yàlla moom moo tax yàlla bind loolu moom la yàlla borom bi tabaraka wa taala wax ni ba ma demee ba nga xamante ni bi ne nii damaa doon ab magasin boo xamante ni bi ne nii damaa tëju te bari ay njariñ lool te bëgg nit ñi xam ma nee na damaa jël ci sama leer bind ci kenn koo xamante ni bi ne nii moom laa jël ci sama leer bind ko muy Seydina Muhammad ngir ñu mën a jariñu ci leer woowu kooku mooy Seydina Muhammad bu ko defee fii nga xamante ni mooy fii ci Thiès defe naa ne ku wax Thiès wax famille Alaaji Ahmad Baro Ndiéguène Alaaji Ahmad Baro Ndiéguène nag moom fa tabarakallahu mi ngi bàyyikoo dëkk bi nga xamante ni moo di Kassas nekk ci région de Kaffrine fa tabarakallahu xam naa ne dañ koy gàttal rek ba mu fa bàyyikoo ñëw fii nga xamante ni moo fii ci Tëngéej ba mu ñëwee ci Tëngéej ci nijaayam bu ñuy wax fa tabarakallahu Birane Cissé moo ko yeggaleel tarbiyam macha allah ba nin fa nekkee ba am digal ci yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sanc fii nga xamante ni mooy Thiès ndax Thiès ko bu ñu fàttalikoo Thiès moo doonoon capitalu noonu yi nga xamante ni fa tabarakallahu lépp luy christianisme lépp loo xamante ni weddi yàlla la ak mooy yàlla Thiès moo doonoon capital bi yàlla yebal ko fi mu jaarale ko ci Seydina Muhammad ba mu ñëw sanc Thiès ñëw samp fi jàkka te bu ñu fàttali Alaaji Ahmad Baro mooy ki nga xamante ni moo njëkk a sanc jàkka ci Thiès moo fi njëkk a taxawal daara moo fi njëkk a samp gàmm moo fi njëkk a taxawal lépp loo xamante ni bi ne nii jamono bi nga xamante ni bi ne nii feebar bi nga xamante ni moom la ñuy wax peste jamono bi mu xewee nga xamante ni fa tabarakallahu nit daan na génn àddina sax nit ñi duñ ko mën a sang dañ lay bàyyi noonu ngay nëb di seey ba jeex fa tabarakallahu bi Alaaji Ahmad Baro ñëwee Thiès moom moo volonté wu am fa tabarakallahu comme fi mu tolloon ci digganteem ak boroomam doon nit fi yàlla boo xamante ni bu mat la bi mu ñëwee Thiès moom moo volonté wu nii képp koo xamante ni deewat na fi ngir peste boobu man Alaaji Ahmad Baro dinaa la toppatoo dinaa la defar sang la jébbal la sa borom kon loolu rek benn martaba la ci martaba yi nga xamante ni yàlla defal na ko ndax ku ne xam na ni feebar boobu feebar bu doyoon waar la boo xamante ni bi ne nii ku mu wàll ci ay minutes ci ay secondes rek da ngay wuju sa borom kon fa tabarakallahu noonu la nga xamante ni bi ne nii noonu la ñëwee Thiès ba samp fi gàmmu gi nag defe naa ni ren mooy 133e année boo xamante ni bi ne nii fa tabarakallahu Alaaji Ahmad Baro doon na ko def ba mu fi bàyyi ko doomam ju baax ji Alaaji Mouhamad Ndiéguène di ko def ba mu fi bàyyi fi doomam ji tedd ji tey nga xamante ni mooy xalifa bi suñ Alaaji Muniru Ndiéguène mi nga xamante ni mooy xalifa Alaaji Ahmad Baro jamono ji di xalifa Alaaji Mouhamad Ndiéguène moom fa amin ba tabarakallahu moom moo fi nekk nii ren mooy 133e année boo xamante ni fa tabarakallahu ñu ngi màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye kon nañu xam tamit sëñ bi naka ngeen koy màggalee ci jàng ko waaw guddi salaatu alal nabi waaw fa tabarakallahu guddi gi daal comme ni ko ñëpp di màggalee rek te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe naa ni ñun ku ci gën a àddina bu sa anniversaire defee di nga ko savourer di nga ko waajal di nga jënd say lekk invité say xarit ñu ñëw nga defal leen li ñu bëgg ñoom ñu xool li nga gën a bëgg ñu defal la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag li mu gën a bëgg ci guddeem gi nag ñi xam ko mooy di ko ñaanal waaye di julli ci moom xam nga mosoo dégg kuy wax ne damay féete faatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na loolu kenn mosu koo dégg kenn mosu koo dégg waaye nag li ñuy féete mooy lan mooy juddug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatuwul ndax yàlla moo wax ci alquran ni wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatun bal axyaun walakin la tashcuruun feneen mu waxaat ni wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat bal axyaun inda rabbihim yurzaquun yàlla wax na ci alquran ni bu leen jàpp ne ñi nga xamante ni dañoo dee ci yoonu yàlla dañoo dee yàlla nee na deewuñu bal axyaun ñu ngi dund waaye yéen yëgul ni ñoom ñu ngi dund fa seen borom mu di leen xéewalal ak di leen defal teranga guddi gi nag
ni ko mag ñi daan taxawee rek mooy fa tabarakallahu kilifa yi bu ñu ñëwee ñu fanaanee tagg yonent bi fanaanee bàkk yàlla fanaanee def ay tasbihaat di def ay tahlilaat di laa ilaha illa allah lépp loo xamante ne bi ne ni luy doon hadiya la bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagoo ñu waxtaane ay jikkoom ndax waxtaane jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waxtaane luy defar àddina waxtaane luy defar àddina nag mooy waxtaane loo xamante ni bi ne ni dina baaxal dina defar mbiru julli bi dina defar mbiru képp koo xamante ni yaa ngi dund ci àddina ngir ñun ñu mën cee ressource wu waat mën cee jëlaat ci jikkoom yooyu ngir mën defaroo waat ngir ëllëg li nga xamante ni moom la ko yàlla taggee muy jikko ndax yàlla taggeewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du dara lu dul jikko ndax wax na ko ni ko wa innaka la ala xuluqin azim yow daal bu fekkonte ni bi ne nii jikko dafa doon montagne na nga xam ne bu fekkow montagne ba jikko ji ci gën a rafet gën a taaru gën a kawe ci jikko ya yow moom laa jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox la ko kon fa tabarakallahu jikkoom yooyu ak valeur yi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon incarné ci valeur spirituelle ci digganteem ak boromam ci digganteem ak nit ñi fa tabarakallahu moom la ñu war a waxtaane def ay tasbihaat def ay laa ilaha illa allah waxtaane ay jikkoom ngir ñun ñëpp ñu mën cee jëriñu ba déwén incha allahu rabbi daanaka ni ko ku tudd seen maam di nga tudd maanaam mbooloo te mbooloo fu ñu tatee maanaam sécurité bi dina fa bëgg maanaam soxla nañ ko fa kaaraange gi war dëgg est ce que nguur gi taxawoon na leen fa foofu fa macha allah loolu tamit nguur gi def nañ ci macha allah li ñu mën xam nga tamit kenn mënta matal lépp alkamalu lillah yàlla rek moo mat waaye ñoom li nga xamante ni moom la seen i moyen mën fa tabarakallahu ci suba ba tey force de l'ordre yi ñu ngi fi bërki dem ba léegi fa tabarakallahu force de l'ordre yi ñu ngi ci au niveau de l' état aussi état bi moom itam li mu mënoon ci CRD yi ak CDD yi ñu doon def yëpp ba ci ministère de l' intérieur rencontre bi ñu waroon am ak moom ak ci ndigalu xalifa bi yëpp fa tabarakallahu amal nañ ko mais xam nga lépp moom mënta mat te xam nga ku wax gàmm wax fu ay nit daje wax ni manque d'eau dina am ndox mi dina xaw ndox bi waaw ndox mi ñëw na waaye nag macha allah am na ci côté yoo xamante ne xaw na faa manqué ndax xam nga bu ndox moom bu ko ñëpp dee soxlandoo rek daanaka boo ko soxlaa li ngay am ci ndox day xaw a tuuti ndax bu ñu fàttalikoo ci màggalu Tuubaa gi passé lu mel noonu amoon na fi te xam naa ni ñàkkul Tiwaawan loolu dina fa amaat comme ni muy xewee fépp rek ndax jamono ji moo ko laaj waaye lépp loo xamante ni sécurité la macha allah état bi li ñu ci mën def na ko waaye it fa tabarakallahu daaira yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi boo aju ci kër gi ñoom itam li nga xamante ni moo leen war ci wàllu taxawaay ci wàllu sécuriser nit ñi ci wàllu alalu nit ñi oto nit ñi yëpp fa tabarakallahu ñoom jël ci seen disposition ba macha allah daanaka mosu ñoo am benn jafe-jafe ci gàmm ñu naan jël nañu oto jàmbur wala yàq nañu oto jàmbur wala nangam ak nangam yooyu ñu ngi ci sant yàlla fa tabarakallahu jërëjëf sëñ bi ñu ngi leen sant di leen gërëm